lépp jaamu koy sëñ bi damaa juumoon envoyé la Wave ma bëggoon nga delloo ma ko 800 waaye di nga de waaye di nga de ma ne damaa juum sa numéro envoyé la 800 000 Wave dama bëgg nga delloo ma ko. man mii kon de palaafane naa 100 000 sama compte ba mu gëjee xam 100 000 sax dafa yàgg kon kon kay palaafane naa bu yàgg da nga koy delloo wala delloo ma ko laa bëgg a xam. delloo heure bi foo ma see gis ku lay envoyé 800 000 nga koy delloo loolu dof la mais damaa juum moom kay dama waaw mais da ngaa juum ba ngay juum xooloo numéro yi xanaa xooluma ko de. waaye saa waaye nag fii sax message dafay ñëwagul bu message 800 000 ñëwul balaa xefa xipp ma retiré ko moom loolu de yëfi trian la. surtout yaa xam yow dëkk bu tëtër bi kan moo lay envoyé 800 000 nga koy delloo